asalaamaaleykum mbokk internet SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk ñu doxantu ba fii nii si Touba Mosquée ci côté marché Ocass bi bu Touba ñu seet si nag kenn koo xamante ne ni doomu Touba la waaye di doomu Ngabou ñu gën ko xam ci Serigne Modou Lo balay boobu nag ñuy sori si waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen ñu mën a xuus doxal si waxtaan bu baax sëñ Modou maa ngi lay nuyu. ok ñu ngi lay fay soxna Thioro ñu ngi lay fay ab nuyoo te di la ziyaarewaat bu baax a baax a baax di la nuyu di nuyu tamit sa équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi di nuyuwaat waa SENactu ñëpp 44 di nuyuwaale tamit seeni soppee ñi leen di suivre fii ci réew mi ak ci bitim réew di kontaan lool ci ñëw gi nga ñëw fii seet suñu ba ñu war a bokk ak yow aw waxtaan. ok Serigne Modou tey bu ñu bëggoon a xam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay dégg te xamuñu kan mooy Serigne Modou lan nga ñu mën a wax ak say parcours. waaw man maa ngi tudd Modou Lo juddoo Ngabou yaroo Touba màggee fi jàng na alxuraan ba mokkal ko duggaat ci école arabe bi jàng ba am bagu arabe en 2008 bi ma pareet bëggoon a dem université jàngi ñu xamal ma ne ma bac bi ma yor mënut a dugg université ndax reconnaître uñ ko bac bi bagu saoudien la te fekk jàng rek moo ma yitteeloon ci laa demee université Cheikh Anta Diop institut des français pour les étudiants étrangers ma inscrire fa pour defar sama niveau ci français def naa fa ñaari at bien pare ma demaat ci beneen lycée bu nekk Dakar inscrire fa def fa ñaari at amaat foofu bagu français bi ma amee bac nag laa doog a demee université Cheikh Anta Diop amaat naa diplôme bu ñuy wax CAP certificat d'aptitude pédagogique ci ministre éducation nationale ñoom ñoo koy def amaat naa it xëy na yeneen i diplôme lu jëm ci wàllu informatique administration réseau informatique doon naa def tamit ci formation wàllu diplomatie ak protocole boobu it am naa ci lijaasa xëy na yooyu yëpp nag dañ koy def rek ngir jàpp ne ay ndaw lañ te sëñ bu mag bi dañoo digaloon ñu sàkku xam-xam sëñ bu mag bi daana wax ne nañ jàng ba li amul njariñ sax buñ ko mënee jàng nañ ko jàngale ngir xam ko ndax boo xamee li amul njariñ ci ngay xàmmee li am njariñ loolu lañu sëñ mag bi digaloon ci loolu nag la ñuy nekk te dañuy wax ne xam-xamit bu ci amul njariñ bëriwul ndax loo xam rek ak yokkute la ci yow bu dee lu baax la nga jëfe ko bu dee lu bon la tamit xam gi nga ko xam dana tax ku ñëw di la ko jaay nga xam ne lii mu lay wax du xam-xam bu baax loolu ba fii may waxee yow it ñi ngi ci waar wi di liggéey waaye ñi ngi sàkku xam-xam ndax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon rek minal mahdi ilal lahdi jàng moom mi ngi commencé ci sa lalu bébé berceau lañ koy wax foofu ngay commencé di jàng ba keroog ñu lay teg ci sa couche bàmmeel bis bu set da ngaa war a jàng di am leçon yu bees kon ba fi may waxee yow ñi ngi sàkku xam-xam ñi ngi gëstu ci ay domaine nag yoo xam ne wuute na dara nag ngir bëgg cee jariñ suñu réew bëgg cee jariñ it suñu bopp bëgg cee jariñ suñu askan bëgg cee liggéeyal tamit suñu borom di ñaan yàlla suñu borom liggéey boobu nga xam ne namm nañ ko mu nangul ñu ko te yaatalal ñu ko ok soxna Rama soxna Thioro macha allah yaakaar naa leer na li mu expliqué leer na macha allah wax nañu jaar-jaaram tamit mu nekk lu ñu mën a jàngee lenn lu bari waaye fi may dooree sama waxtaan ak yow rek mooy da nga dugg foo xamante ne ni dafa xaw a am solo ndax da nga ni Serigne Modou ba pare teg ci di doomu Ngabou ku ne xam na ni fan yi am na coow lu rëy loo xamante ne ni lëmbe na biir Ngabou ñu bëggoon lan nga ñu ci mën a expliquer un peu coow li nga xam ne am na biir Ngabou ban jàngat nga ci am ak naka ngeen ko dundee woon. waa xam naa dund nañ ko dundin wu xaw a metti fi may njëkke sax mooy yàlla dafa dogal man ma tudd Modou sant loo dëkk Ngabou bi xibaar bi doog a jug ñu bëree bëri daan nañ ma woo di ma envoyé message di ma laaj Modou moom ban Modou la ñenn ñi sax xëy na xawoon nañoo njort ne man la ci samay xarit ak samay am di jàmm ndax xam nga rajo yi ñoom ni ñuy waxee rek duñ leeral dañuy tënk léegi nag kiy dégg te bëgg lu leer fu ne dana fa war ngir am information loolu yóbbe woon na ma ci ma daan jot ay appels yu bëree bëri ak ay vocal yu bëree bëri waaye bi yàlla dogalee nag information bi siiw xëy na image ak vidéo yi tasaaroo ñu ci bëri xam nañ ne du man waaye ca kam dalit day sama lépp muy sëñ Modou
sama xarit la bàyyi la ci man mag la ci man lépp la ci man muy nit ku baax moom la natt boobu dal ci kawam ñun waa Ngaabu na biñ ko déggee am nañ ci aw metit ndax suñu soñoon Ngaabu kenn du ko tudd di tudd leneen loo xam ne ab safaan la ndax dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ni Sëñ Tuubaa moo ko sanclu yebal fa Sëñ Amsatu Lo mu sanc ko rakkam di Sëñ Ibrahima Lo fekk ko fa te ba leen fay sëñ bi de yebal jàng ak liggéey la leen santoon jàng alxuraan ak yar taalibe Sëñ Amsatu noonu la fa nekkee woon ba jóge fa Sëñ Ibrahima Lo noonu la fa nekkee woon ba jóge fa ñi fi ñëwaat ñëpp ci gannaaw loolu lañ fa nekk muy jàng jàngale jaamu yàlla ak liggéey ba tey yi loolu lañ xamee Ngaabu ba fii may waxee yow daara yaa nga fa ñay jàng ña ngay jàng jàngalekat yaa ngay jàngale kon dëkkub diine la dëkkub diine nag ku sañoon lépp luñ fay wax rek lu baax lay doon waaye du ab safaan loolu rek moo ñu ci xawoon a naqari waaye oyof na ci ñun diisoon na waaye nag oyof na ci ñun toy biñ demee ba yëg ne Sénégal gépp bokk nañoo ñun naqar yi waa Touba gépp ak murid yëpp ak ñi baax ñëpp bokk nañoo ñun naqar yi tax na mu oyof ci ñun tooy niñ ko dunde nag te jàngat ko rek lu simple la mooy sëñ Modou Lo nga xam ne sama turandoo la mi mu dal man de wala sax ñëpp waa Ngaabu ak mbaax rek lañ xam ci moom ab yar lañ xam ci moom ay teggin lañ xam ci moom yàlla daa dogal ba mu gënee nekk ndaw bu masaan di jàng si xam-xam yenn téere yi bu masaan di jàng ba pare bu dëppee sama kër lay jaar daana toog sama néeg lu yàgg ñuy waxtaan waaye waxtaanam lépp rek ci sëñ bi la daan doon ak alxuraan ak xam-xam mus ta ñëw sama néeg ñuy waxtaan lu génn kaadaru sëñ bu mag bi wala xam-xam wala alxuraan loolu ñu naan ak ndawit da ko doxut ndax ba ma gënee nekk tout tànk maa ngi koy fàttali yenn fo yiñ daan fo nga xam ne dem terrain di fubal ak di jënd ay bul di fo mooy fowum gone yooyu buñ ko masaan di def sax moom daaw ci bokk liñ masaan a xam ci moom ci ba mu doonee ndaw ba tey mooy jaamu yàlla ak jàng ak sàkku xam-xam loolu lañ xam ci moom ba jamono yii ak bëri kersa nag lool ndeysaan moo tax nag bi ko lii daleet ñu xam ne ab nattu bi yàlla la bu ko dal ndax li may wax rek li kulli jawaadin kabwa fasu naaru góor wi daw mooy fakkasalu waaye fasu naaru góor wi nga xam ne dawut daa tëdd ci lalam àdduna du yàgg mukk ba nga dégg ñu ne daa fakkasalu ndax tëdd na ba pare lenn kay xanaa ngay dégg ca moom ñu ne la daanu na ci mpax loolu moom mën nga ko dégg kon nag sëñ Modou naaru góor la wu nekkoon ci yoon wi di daw kon fakkasal ci naaru góor lay dal li ci desaat tamit mooy nit ñi yu ci bëree bëri fañ ko yóbbu àggu fa ndax sëñ Modou bu defee benn boo xam ne mënees na caa teg baaraam def na téeméer wala junni yu baax lan moo tax ñu bëgg a bàyyi junni yu baax yooyee bëgg a tee benn bi nga xam ne si nii ak njuumte la loolu nag daa doon àtte boo xam ne si nii man de mënuma koo comprendre te ñu ci bëree bëri ci nit ñi mënuñu koo comprendre ndax nit kiy def lu baax bis ñëw mu juum lu baaxam loolee la ñu war a jël nëbbee ko njuumte loolu mu defoon ndax juum moom jombut kenn dañuy wax ne weeru koor àdduna weeru koor la li fii dog jotagut juugu weesoogut te ñun ñëpp ñu ngi ci àdduna di dox ñu ngi ci weeru koor te dog jotagut ku ci nekk ci ñun xamoo fooy mujje ku ci nekk ci ñun rek xamoo gan ndog moo la war a arrivé ba tax na kon heure bu sa mbokkum jullit amee ndog yu mel nii war nga ko mën a comprendre te suturaal ko te jàppale ko te xam ne yàlla moo bëgg ñuy suturaalante te ku ci nekk lu mel ni mën na la arrivé te bis bu la arrivé bëgg nga ñu suturaal la ku ci nekk ci ñun amu ci kenn ku bëgg ñu jéebaane la wala ñu weer la te ku ci nekk am nga looy làq loo xam ne bëggoo ko gis sutura soos nag moo tax suñu borom bind bëccëg bind guddi waaye bu àdduna continué woon rek nekk bëccëg dana doy waar lool dana doy waar. jërëjëf ci leeral yi waaye ba léegi tamit damay desaat foofu ndax dañuy jot ay rumeur yoo xamante ne ni ñenn ci nit ñi sax laa mën a wax naam du ñëpp bari na ñoo xamante ne ni jàpp nañ ni sëriñ bi li ko dal xeex la
waaye xeex bi tamit dooreewul fenn fu dul ngaabu gi nga xam ni fa la cosaano bokk fa la fekk baax li ko dal tamit natt bi dalee ko fa waaye li nga xam ne mooy liggéey bu baax comme ni nga ko waxee bi ñu gën a ràññee ci moom biir ngaabu la dooree te macha allah yaatu na fa waaye xeex bi nga xamante ne ni moo dal ci kawam ba yóbbee ko jéye ji yëpp jàpp nañ ne tamit biir ngaabu la te soriwu ko ndax dañu naan ñenn ñi ci ay mbokkam la ñi naan biir ngaabu ñoo ko xeex parce que ñu bari ne nañ dil la yenn kii bi histoire bi dil la am ñoo xam ne ñu ne ci ñi ko wax ñenn ñi bokk waxuma dama jottali maanaam sagoom la doxee ba tax loolu dal ko loolu lan lañ ci mën a leeral waaw xam nga rumeur moom dafa bari ci jamono ji toll na ci ab lëndamaay lëndam goo xam ne si ni pour nga xàmmee liy dëgg ak li du dëgg lu jafe la surtout réseaux sociaux yi ni mu demee da ngay gis nit yorub téléphone am di wax joo xam ne day mel ne da koo fekke woon te wallaahi alazim la muy wax xamu ci dara bindkat yi bis bu seet ñu bind loo xam ne da ngay yaakaar ne ki ko bind bañ koy bind fa la ko fekkoon te fekk ko nettali bi bëri ku nekk naan dégg naa gis naa xam naa moo tax rumeur yi bëri ba nit ñi mooy li may njëkk a dàq moom mooy baatub xeex moom ñenn ña ay baayam lañ xëy na mag ñi sax bu ñu fa nekkoon ay maamam lañ waaye mag ñi nekkuñ ko ña fa nekk ngaabu moom ku ko fay xeex amu fa parce que ni ma ko waxee rek ay mbokkam dong ñoom ñoo fa nekk bu fekkee li ñuy wax ci complot nag dil bi ñu naan dil xanaa mooy complot bu fekkee loolu lañ ko ci wax xëy na loolu kenn du ko dàq ndax waxtaan bu xaw a yàgg nekk waxtaan bu bëri ci ay vocal ni ñu ko waxee ndax man yu ci bëri jublu ma waaye ni ñu ko waxee mais ay vocal yu bëri la xaw ma kon damaa jàpp ne bu fekkee publier nañ téeméeri wax war nañoo mën a publier téeméeri tontu waaye li tax dil bi wala xeex bi xëy na duñ ko mën a weddi mooy moom ay waxam dong lañ génne yeneen wax ya génnewuñ ko te am na ku mu doon waxal ndax nit moom boo dee waxtaan ak sa bopp rek mooy da ngay jabatu te loolu moom ku wér wala ku amul xel moo koy def waaye heure buñ nee waxtaan rek mooy yow mi wax am na koy waxal damay wax jox la yow nga wax jox ñu nar ñuy waxante kon buñ indee benn wax ma ñu denc ko kon mën nañoo wax ne xëy na complot am na ak bëgg koo jébaane loolu nag ña ko def nañ lu bon def nañ lu ñaaw tey tooñ nañ sëñ Modou tooñ nañ mbokki sëñ Modou tooñ nañ ñëpp donte wax naa ne yenn jëf yi moom kenn du ko rafetlu waaye nag dañ koy dugal ci cadre doomu aadama am na jëf yoo xam ne moom fu ñu ko mën a dégg rek danañ xam ne lii moom rafetut kon moom lépp lu lislaam ñaawlu képp kuy ab jullit da nga koy ñaawlu képp kuy ku baax wala ngay taalibe Sëñ Tuubaa dañ koy ñaawlu kon ñaawlu boobu foofu lañ toll waaye nag yàlla mi ñu bind moo ñaare ci ñun ñuy tooñ di ko baalu mu di ñu baal ndax yàlla bu ne dee leen ma baalu ma leen di baal kon xam na ne ñun ay tooñkat lañ inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha ashfaqna minha wa xamalaha insan innahu kaana zaluman jahula yàlla nee na ay gudd na waaye nee na doomu aadama ci boppam daal xamul ku umpale la kon dañ koy dugal ci cadre boobu rek cadre doomu aadama ci doomu aadama moom matut mooy juum bu juumee nag na baalu yàlla baal ko na tuubaat ndax malaayka yi moom ay maasumun lañ malaayka moom du mooy yàlla malaayka du mooy yàlla nit nag day topp yàlla di mooy yàlla ndax ñett mi ne fi la yàlla bind ku ci nekk daa am loo am muy jinne ak malaayka ku ci nekk dafa am loo am ñaar ñooñu li ñu am lépp nag doomu aadama da ko am yàlla dafa bind malaayka ci ak leer du lekk du naan du dem wanag du nelaw jaamu yàlla rek la ñuy def ñoom malaayka yi moo tax ñu bind leen ci leer ñoom seen lépp ak leer la bu dee jinne nag suñ borom da ko wala boog bàyyi ma sax laa bëggoon wax damaa jur naan jinne waaye bàyyi ma nag suñ borom da koo bind ci moom léppam yëg-yëg la ak sentiment lekk ak naan ak nelaw ak bànneex rek lay dund mooy bàyyi ma doomu aadama dafa am ñaar yëpp dafa am leer am loo xam ne si ni bàyyi ma la ci moom doomu aadama loo gën a jaamu yàlla ngi gën a def lu baax rek yaa ngi gën a jege suñu borom yaa ngi gën a jege côté malaayka yi yaa ngi gën a jege côté malaayka
waaye nag loo gën a jëf doomu aadama gën a topp sa bakkan gën a topp sa nafs seytaan di la gën a man ngay gën a jege jëfi bàyyi ma kon doomu aadama noonu la ko yàlla bind léeg-léegi ak leeram yokk léeg-léegi ak leeram wàññi léegi mu gën a jege malaayka léeg-léegi mu gën a jege bàyyi ma kon ñun foofu rek lañ koy dugal xam ne njuumte am na erreur am na waaye suñ borom moom moo ne laa taqnatu min rahmatillah yàlla nee na bu leen naagu mu ci sama yërmande yàlla bu demee banaan bu leen naagu kon day wane ne ñun mën nañoo def bàkkaar bu rëy boo xam ne si dañuy taxaw daan ne ñun kat sama bàkkaar bii rëy na rëy goo xam ne si ni yàlla du ma ko baal wax yàlla ne bul naagu lu bàkkaar bi mën a toll rek man mi la bind maa moo ñaale ci yow bàkkaar man mi la bind heure boo ma baaloo ma baal la kon foofu rek laa koy dugal waaye daal ñooñu def loolu def nañ lu bon def nañ lu ñaaw te ñi nag duñ ay nit ñu baax ndax ku mel ne Sëñ Moodu nga xam ne ab tukkeem yaakaar naa li ci gën a sori génnul njaareem Tuubaa Ngaabu rek la xam ni jamono ji doxe lu bëree bëri xamu ko kooku boo demee day ba di ko complot yu mel noonu di yàlla ku mën a tooñ nga li ci desaat it mooy boo gisee ni mu demee rek dangay xam ne Sëñ Moodu ci boppam des naa xam lu bëri ci àdduna ndax ay WhatsApp ay vidéo am na ñu fi nekk ñoo xam ne si nii liñ bëgg a def lépp ci ay caaxaan ak mooy yàlla ñu ngi koy def te doo mës a gis seen vocal ak seen vidéo kon loolu rek day wane ne moom nekkul ku bon ndax nit ku bon moom toujours da nga teg say piège ak say technique ba lu bon li ngay def kenn du ko gis te moom àggu foofu lekk desaat mooy ñoom ñoo ko def loolu di ko taaja di ko jéem a yedd ci ngay xamee ne si Moodu ku baax la ndax ay nit ñëw di la taaj di la yedd nga oyof la ci seen kanam àgg di leen expliquer di leen leeral ba di leen baalu loolu rek day wane ne ku baax la ndax bu doon ñeneen ñi ñooñu moom bu ñu ñëwee moom bu ku nekk booy njib moom leneen ngay yëngu waaye doo demee sa sago wala boog coow li dana bëri yooyu yëpp daal mi ngi ci ba tax na daal ñu ngi dolleewaat di ñaax nit ñi daal ci ak mbaax ak bëgg lu baax niñ bëggee lu baax nañ koy bëggal suñuy ñoñ nit ñi sawaree ci ñu ñuy suturaal nañuy suturaale noonu suñuy ñoñ ak suñuy nit xam ne doomu aadama mënoo weesu leneen lu dul doomu aadama loolu daal lay amoon ci li may wax li ci des nag xëy na mbirum yoon la dégg naa ñu ne sëñ bi jéggale na waaye loolu rek moo ko war ndax buñ la tooñee wala boog ak tooñ am ku ci nekk jéggal sa morom li ci des ku ci nekk tuubalaat sa borom tuub bu sell suñu borom jéggal ñu dañ koo defaat dañ caa delluwaat ok loolu. sëñ Moodu ba tey fenn rek lay daanaka sama waxtaan ak yow ndax si sa biir yi wax danga wax loo xamante ne nii xaw na am tuuti question bu ma ci war a laajal ndax su ma déggee sa biir wax dafay mel ni kon li ñu ne dil bi ay vocal la yoo xam dañ ko jël monté ko comme ne du waxam ndax mën nga ñu leeral foofu ne sëñ bi ay waxam la moom lu mu wax la moo leen wala dañu monté dil bi ba tey vocal yi lu ñu monté la ba ci vidéo yi ñu wane ñii naan moom la ñii ne dañ ko monté ndax dem nañ ba dégg si ñenn ñu ne sëñ bi téléphone yi am WhatsApp sax amu ko donc biñ koy préparé cours bi ci nañ ko jox téléphone def si piis pour préparer cours bi nga xamante ne moom lañ teg ci kawam pour mën ko jàpp loolu tamit lan ngeen ci mën a leer. waaw ndax vocal yi moom la wala du moom man dara leeruma ci man naa am moom la man naa am du moom li ñuy wax ne affaire montage wala du montage moom dara leeruma waaye li ma leeral mooy sëñ bi daal toog na ay nit jàkkaarloog moom muy leeral ak expliqué loolu moom leer na ma nañ ndax gis naa vidéo waaye nag li ma ci wax daal mooy technologie toll na foo xam ne si nii ci jamono ji ku ci nekk lépp looy def na doon lu leer nañ ab téléphone daal lépp loo ci def wala nga di ko wax na doon loo xam ne si ni boo demee ci mbedd ma mën koo def wala mën koo wax ndax technologie ak jumtukaay yu xarala yi moo mel noonu arnaqueur yi bëri nañ ci biir ay nit ñoo xam dañ koo jàng ba maîtriser ko xam lan mooy technologie bëri nañ ci biir ba pare ñooñu daanaka ñu baax ñi ak ñu am xaalis ñi ak kilifa yi la ñuy ciblé fexe bay am seeni image fexe bay am seeni vidéo fexe bay am seeni kàddu suñ ko amee rek jéem koo transformé monté ko ngir yàq la wala ngir chantage la bëri na ay kilifa yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi dund lu mel noonu xam ne saa si gannaaw nañ leen ba am seen vidéo wala seen image
monté woo xam ne si ni suñ paree nag di la woo téléphone naan la jox ma 100 000 jox ma 200 000 jox ma 500 000 jox ma 1 million ngir ma denc vidéo boo ko deful ma yàq la. waaye loolu maa ngi soññ sama bopp di soññ ñëpp ne leen képp ku ci chantage lankal ndax buñ la laajee 1 million nga joxe ka nga ko jox bu dee da nga ko jox ngir mu nëbb vidéo bi mu yor wala image bi mu yor xamal ne image boobu wala vidéo ba nëbboogul ndax 1 million ba nga ko jox bu jeexee mu ñëwaat nga joxaat mu jeex mu ñëwaat nga xam ne li fii mi nga am possibilité di am ci yow xaalis vidéo boobu wala image boobu lay yër di la ko chantage kon képp ku ñuy def lu mel noonu na nga lànk. li ci desaatit mooy nañ gën a mën a moytuwaat internet bi wax naa ko léegi da ngay yor sa téléphone yor ko at wala ñaari at pare nga efface ko supprimer ko rax ko ba mu set wecc nga jël ko maye ko lañ ci defoon lépp am nañ possibilité de récupérer waat ko ci ay logiciels yoo xam ne foofu lañ toll. moo tax bokk na ci li gën a danger léegi yor téléphone ba ci yàgg nga maye ko wala nga di ko jaay foofu moom. li may moytuloo nit ñi tamit mooy lu jëm ci xarala yu bees yi wifi technologie ak nañ foo xam ne si nii man boo ñëwee sama kër ma am sama wifi nga ñaan ma connexion nga ñëw ne ba Sëñ Modou dugalal ma code bi mën naa laa dugalal code bi ngay connecté ci sama wifi waaye am na xeeti wifi yoo xam ne si nii lu mel ne du ma tudd tur bañ a def publicité waaye am na xeeti wifi yoo xam ne si nii téléphone bu ci connecté lépp la nekk ci téléphone bi dama koy mën a xam di ci am accès. kon nañuy moytu tamit foo dem ne dugalal ma code yow mi moom sa wifi tamit na nga moytu ku la ñaan connexion nga may ko léeg-léeg nga toog sa kër ngir ñëw ne la damaa bëggoon connecté ci sa wifi bi nga jël sa téléphone dugalal ko muy connecté ci sa wifi moom itam am na application yu mu yor ci téléphone am lépp lu xew ci sa kër wala képp ku connecté ci wifi bi la ca nekk lépp da koy mën a xam. waaw lu mel ne ay modem yu xarala yoo xam ne si nii damay bañ a tudd tur waaye man xam naa ci lu bëree bëri kon loolu tamit nañ ko gën di moytu ni képp koo xam ne si daal xamoo ko wóoloo bu mu la may connexion yow it bu ko may connexion foofu daal la jamono toll. ñaari baat réseaux sociaux yi nañ ci gën a yeewaat xale yi ak ndaw ñi wax leen li ci nekk ndax paaka ñaari bor la am na côté boo xam ne baax na lool am na njëriñ am na benn côté boo xam ne si ni day lor nañ fexe ba xamal gone yi côté bi nga xam ne si ni day lor fexe ba xamal leen côté bi nga xam ne dafa baax ngir lu baax bi mën koo jël jëriñoo. message boo xamul bul ko tontu appel boo xamul bul ko wuyu arnaque yi bëri na lool mën naa cee jox ay exemple yu bëree yoo xam ne si yenn yi sax samay nit bopp la ñu ma xam ñoom ñoo ko dund ci wàllu xaalis wala jël seen image wala jël seen vidéo loolu rek laa ci yokk fi may daanee na nag mooy moom it mu xoolaat bu baax ci ñi ko wër ndax bëri na ñuy ñëw ci kër ga takk seen laxasaay waaye la ñuy def sincère ci ñoom bari na ñuy ñëw tamit di ko fréquenter te fekk seen bopp rek moo leen fa indi muy seen intérêt lañ fay am lañ bëgg bari na tamit ñu ko wëraat xëy na mën naa am ci mbokk gi la waaye dañ koy yàqal wala bokk xëy na seen intérêt moo leen fa bàyyi waaye intérêt Sëñ Modou bàyyiwu leen kon nag Sëñ Modou na ci bàyyiwaat xel bu baax xam ñan ñooy nekk ci kër ga ñan ñoo koy entouré ak it ñan lay waxtaanal ndax boo nekkee kilifa faw nga am ay mag ñooy waxtaanal ay mag ñoo xam ne dañuy yor xel mu rafet te yéene la ko di waxtaan ak ñoom loolu daal laa koy dénk di fa daaneel mooy daal na xoolaat ay mbokki boppam ñi nga xam ne si ne ay mag lañ di ay kilifa amum xel mu jege leen di gën a waxtaan ak ñoom tey moytu bu baax ñi nga xam ne ñoo koy fréquenté këram donte doomu aadama kenn mënu koo xàmme ndax doomu aadama dafa lëndam waaye nag nga def sa kéemtalaay kàttan ba fu la suñu borom dawee nga xam ne lii mbirum suñu borom la maa ngi nuyuwaat ñëpp di jéegul ñëpp di nuyuwaat di ziarawaat ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan seen actu 44 di leen félicité yéen ñi nga xam si ni yéen a ñëwoon fii di leen masawu coono tamit di leen ñaan suñu borom defal leen tawféex seen liggéey bi nga xam ne ci ngeen nekk muy liggéey bu métti waaye suñu borom defal leen lu kawe seen njort di nuyu soxna Thioro ak ñi mu àndaloon ñëpp rek jërë ngeen